naakum moo leen wërsëgal waskuro na ngeen sant lillahi ñeel yàlla in kuntum dem nekk ngeen iyaahu moom dong taabudoona ngeen di jaamu innama harrama ndaxal la nga xamante ne xaraamal na ko aleykum ci yéen almaytata te mooy meddi waddammu ak deret wala xamal xinziir ak yàppu mbaam xuux yooyu yépp fa tabarakallahu dafa xaraam wama uhilla ak la nga xamante ni rendees nañ ko bihi ci moom li xayrillahi ci kudul turu suñu borom subhanahu wa ta'ala su boobaa loolu dafay xaraam moo tax képp kuy julit sooy rendi da ngay fexe li ngay rendi nga jublu penku tëral ko ci tëraay bu jekk su ko defee nag nga jël li nga xamante ni moom ngay rendee nga nàmm ko ba mu ñaw soo kiyee nga tiim paaka bi nga fas yéene ci sa xol nga ni bismillah allahu akbar nga dawal paaka bi waaw waaye nag ki nga xamante ni dafay rendi du wax bismillahi rahmani rahimi soo waxee bismillahi rahmani rahim rek yërmande dugg na moo tax dañuy xaraamal kuy rendi nga bañ a àgg ci rahimi dangay wax bismillahi rahmani bismillah allahu akbar doo àgg rahmani rahimi bismillah allahu akbar maa ngi fas yéene tàmbalee turu buur bi ma rendi lii ma war a rendi allahu akbar kenn màggut yàlla subhanahu wa ta'ala moom rek moo màgg waaw nga door a rendi waaw lu mooy loolu leneen loo ci wax boo ko rendee rek meddina dafa xaraam pour nit lekk ko waaw kon wama uhilla rendeesul bihi ci moom li xayrillaahi ci kudul tur suñu borom subhanahu wa ta'ala fa man itturra nekk képp koo xamante ni dafa loru ci loolu xayra baaxin ci loo xamante ni génnut wala aadin ak loo xamante ni fa tabarakallahu du dog fala isma déet bàkkaar alayhi ci moom inna laaha ni ki yàlla xafuurun aji jéggalaa koon la rahimun aji yërëmaa koon la waaw nee na inna lazina ñeel gaay nga xamante ni yaktumuuna ñu ngay nëbbu ma anzalallahu li nga xamante ni yàlla wàccee na ko minal kitaabi ci téere wa yastaruuna ñu ngay wottee bihi ci moom samanan njëg qalilan bu néew ulaa'ika yooyee gaay maa ya'kuluuna lekkuñu fi butoonihim ci seen biir illa naar lu dul safara yal nañ ci yàlla musal wala yukallimuhumullahu yàlla du wax ak ñoom yawmal qiyaamati bis penc wala yuzakkihim yàlla du leen sellal wala hum yàlla leen azaabun bugal alimun bu metti ulaa'ika yooyee gaay allazina mooy gaay nga xamante ni istaro dañoo wattee addalalata sànkute bil huda ci njub wal azaabu ak mbugal bil maxfirati ci njéggal fama asbarahum déet sax ñuy muñ ala naari ci safara waaw su boobaa ne zalika loolu day bi anna allah ni ki yàlla nazzala moo wàccee alkitaaba téere bil haqq ci dëgg wa inna allazina ñeel gaay nga xamante ne ixtalafoo dañoo wute fil kitaabi ci téere su boobaa nit la fi siqaaqin nekk na ci wute baidun bu sori waaw léegi nag bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci mbaax lan mooy mbaax ak mbaax nuñ koy sàkkoo lay yàlla subhanahu wa ta'ala di nettali fii waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci mbaax dafa wax ni albirru la yabla nee na loo fi gis ci kaw suuf dafay ràpp lenn rek moo dul ràpp ci kaw suuf te mooy mbaax waaw kon nañu gën a góorgóorlu rek ci wàllu mbaax kuy def na def rek te yàlla tax bu mu xool ma sàmba bu mu xool ma paate waaw loolu rek mooy li am solo ku mbaax rek jëmale ko ci nit yàlla fay la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci xadis ga dafa wax ni alaykum bi sidqi fa inna sidqa ma al birri wa inna al birra wa huma fil jannati
léegi nag dénk naa leen ci dëggu nit ki nag da ngay dëggu tey dëggal di wax dëgg muy ñett ndaxte léeg-léeg nit mën naa dëggu te du dëggal te du wax dëgg kon ñett yépp dafa war a daje ci yow waaw soo ko demee rek soo defee loolu rek mbaax da lay diri ba dugal la aljana waaw kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax moo tax yàlla nee na laysa nekkul albirru mbaax antu walloo ngay jublu wujuhakum ngeen di jublu wujuhakum seen jubluwaay ya mooy seen celmaa ya su ngeen di julli dégg nga xibalal masriqi penku bi nga xamante ni moo nekk ci saw jant déedéet penku bi nga xamante ni fa tabarakallahu moo nekk ci xibla ga wal maghribi ak la nga xamante ni mooy saw jant ku ne xam ne ni saw jant jumaa jaa ngi nii ku ne xam ne ni penku baa ngi fi nga xamante ni mooy masriq bi bu fekkante ni da ngay julli nga bàyyi penku bi nga jublu fi nga xamante ni mooy maghrib mooy xarfu su boobaa amoo julli day fekk yaa ko tey waaw su boobaa nekk walakinnal birra nee na mbaax nekkut ci booy julli nga jublu penku wala ngay jublu saw jant mbaax fan la ne walakinnal birra wante mbaax man amana mooy ki nga xamante ni dafa gëm billahi ci yàlla wal yawmil axir ak bis bu mujj ba nee na mbaax foofu la ne wal malaikati ak malaaka yi wal kitaaba ak téere te mooy alquran wan nabiyina ak yonante yi wa aatal maala ngay joxe alal ala xubbihi ci bëgg ko gis nga ko ci bëgg ko zawil qurba ñeen ñi nga xamante ni mooy jege ñaale ñi waaw moo tax yàlla fii dafa wax ni nit ki booy joxe da ngay joxe li nga gën a bëgg waaw li nga gën a bëgg moom ngay joxe waaw lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun waaw léegi yow li nga gën a bëgg lan la cooli foofu la ne waaw moo tax bari na tey jii ñoo xamante ne suñuy joxe wallahi bu ñu dugalee seen loxo ci seen poos foo jaar dañuy korkoral seen loxo ñuy làmbu waaw bu leen yàlla nattoo nekk ba ñu jaxase 10 000 yi 5 000 yi 1000 francs yi weccet bi ñu dugal ko ci benn poos ñu war a joxe dañuy taxaw sax xool bii te day fekk bii dugaluñu ko fi fiñ ko dugal ñoom xam nañ ko fii lañ ko dugal dañuy dugal nii rek taxaw di xool di làmbu bu ñu dajee weccet bi rek génnee ni am waaye joxe kay boo dugalee rek sa loxo bi mu njëkk a daj génneel nga joxe waaw moo tax yàlla nee na lan tanaalul birra hatta tunfiqun mimma tuhibbun waaw waaw wala sax suwatte booy joxe loxo bii ngay joxe càmmoñ bi bu mu ko yëg waaye nag foofu ñu génnee def ko nii su ko defee loxo bi mooy tànn di xool yooyu nekk na loo xamante ni l'islam bëggul loolu waaw l'islam bëggul kuy joxe fa tabarakallahu di ñaax nit wala kuy joxe di xawi sutura nit ki waaw sooy joxe bu ko tàllal génneel rek nga bank sa loxo wàccee ko ci loxoom waaye am na ñoo xamante ni tànk tegguñu la bët ala kulli xaal doo ko joxe tànk tagguñu dit tagguñu la tagguñu say maam tagguñu say baay duñ joxe yàlla nee na nekk yooyu baaxut yooyu dafay dugg yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza kallazi yunfiquna maaluhu ri'a annas jël seen alal di ko puukaréew di ko ngistalee nit ñi rek yàlla nag day wax ni nag jëmoo leen dara su boobaa lu ci waay joxe rek mook zéro ñoo yem waaw kon wal yataama ak jirim yi wal masakini ak miskin yi wa ibnu sabil ak doomi yoon te mooy tukkikat yi ñi nga xamante ni dañoo tukki jóge dëkk ak dëkk ku jóge fii ba Gàmbi xamul dara ci Mbuur xamul fu muy dëkk fii ci Mbuur xamul fi kenn l'islam nee na kooku bu duggee ci dëkk bi bu lu mu laaj na ngeen fexe rek ngeen dimbale ko ngeen jàppale ko te yàlla rek a tax waaw wasaa'ilina ak ñi nga xamante ni ñooy laaj
kuy laaj fa tabarakallahu dafa am ñoo xamante ni dañuy laaj am na ñoo xamante ni dañuy laaj lu waaw ñii laaj ñii nga xamante ni ay ndongi daara lañu ak seen sëriñu daara yi ku am lu ñuy joxe fa tabarakallahu ñoom yeeyoo nañ ko ndaxte ci daara ji la ñuy nekk di wattu alquran guddeeg bëccëg imaam yi fa tabarakallahu ku leen mën a dimbali ngeen jàppale leen te yàlla tax ñooñu ñëpp ay jàngkatu alquran lañu dañuy jàngale alquran waaw liir yi bi ñu amagu tur ñoo ci jiitu néew bi nag bi mu génnee àddina ñu war kaa jébbal boroomam ñoo ciy jiitu ñoo ciy mujj ñoo jiitu ci liir yi mujj ci néew yi kon fa tabarakallahu yal na yàlla barkeel leen kon wasaa'ilina ñi nga xamante ni dañuy laaj wa fi riqaabi ak ñi nga xamante ni fa tabarakallahu dañ leen goreel ñu dugg ci diina l'islam wa aqaamu salaata ak ñi nga xamante ni dañuy taxawal julli wa aatoo zakata dañuy joxe asaka wal muufoona ñu ngay mottali bi ahdihim ci seen kóllëre isa ahadu suñuy jaayante borom bi subhanahu wa taala ci kóllëre fil ba'saayi ak ñi nga xamante ni ñoo gën a tarle wa darraa'i ak ñi nga xamante ni fa tabarakallahu dañoo loru lu mel ni feebar dugg leen ak yi ci aju wa xiinal ba'si saa yi nga xamante ni dañoo tarle su boobaa nekk ulaa'ika yooyee gaay allazina mooy gaay nga xamante ni sadaqu dañoo dëggu wa ulaa'ika yooyee gaay day hum ñoom almuttaqoona mooy ñi ragal waaw léegi nag bàyyi na loolu fas yéena ñëw wax ak nit ñi nga xamante ni dañuy lor nit ñi ci seeni loxo di rey di agresser nit ñi di leen teg fitna di leen teg pression di leen teg jafe-jafe yàlla nekk ñooy wax ak ñooñu waaw moo tax nee na yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñi gëm kutiba farataalees na aleykum ci yéen alqisaasu fayu fil qatla ci rey gis nga ko kon fayu l'islam moo ko njëkk appliqué waaw l'islam moo njëkk appliqué fayu waaw nee na alxurru gor bil xurri ci gor wala abdu ci jaam bil abdi ci jaam wal unsa ci jigéen bil unsa ci jigéen su boobaa ne faman ufiya képp koo xamante ni dafa baale la foo ñeel ko min axiixi ci mbokkam say un dara su boobaa fattibaaw na nga topp bil ma'rufi ci njekk jooja waaw moo tax dafay wax ni man qatala qutila ku rey dañ laa war a rey ku boom nit dañ laa war a boom ku faagaagal nit dañ laa war a faagaagal waaw kon ku rey nit te tey ko la lislaam wax yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wax ni man qatala nafsan muta'ammidan fa jazaahu jahannama xaalidina fiha ku rey nit ta nga tey ko na la leer ni boo dee safara mooy sa dëkkuwaay boo duggee moom amatul génn boo reyee nit ta nga tey ko yàlla nee na nañ la tëral rey la waaw te dafay dugg ci àtteb man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasada fil ardi jami'an man qatala nafsan fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahya an-nasa fa annama ahya an-nasa jami'an ku rey benn nit rek yàlla nee na mu ngi mel ni nga tukkal àddina ku jox benn nit mu lekk ba regg jox ko mu naan ba màndi mu ngi mel ni dundal nga ñépp kon lu ama am solo la lu ama am doole la waaw waaw moo tax nee na fattiba'u nañu topp bil ma'rufi ci njekk wa adaa'u nañuy joxe ilayhi jëme ko ci moom bil ihsaani ci lu rafet
su boobaa zalika loolu day yuxaffifu dina woyofal min rabbikum tukkee ci seen borom wa rahmatun ak yërmande fa man ihtada képp koo xamante ni dafa gindeeku ba'da zalika ginnaaw loolu falahoo ñeel ko azabun bugal alimun bu metti walakum ñeel na leen fil qisaasi gis nga ko ci fayu xayaatun dund yaa ulul albab yéen borom xel yi fayu ci dund la bokk waaw la'allakum ndaxte yéen day tattaqoon a ngeen mën a ragal nee na kutiba farataalees na aleykum ci yéen isaa xadara ndem teewoon ahadukum kenn ci yéen almawtu dee in taraka ndem dafa bàyyi xayran li gën ci alal alwasiyatu ci ndénkaane waaw su boobaa nekk lil walidayni ci ñaari waajur mooy ndey ak baay wal aqrabina ak ñi nga xamante ni ñooy jege ñaale yi bil ma'ruf ci njekk xaqan ci ak alal muttaqina ñeel ñi nga xamante ni dañoo ragal fa man baddalahu képp koo xamante ni dafa wottee ci loolu ba'da ma sami'ahu gannaaw ba nga xamante ni dégg na ko fa innahu ni ki moom ismuhu bàkkaaram alal lazina ñeel ki nga xamante ni yu baddiloona xoog moo ko remplacé waaw moo kii nga xamante ni mu ngi dund feebarul dërëm dalu ko am na alalam mu dénkaane ni su ma génnee àddina lii na ngeen ma defal lii ak lii lii ak lii lii ak lii mu génn àddina rek te loolu wax nañ la ko ba nga dégg ko mu génn àddina nga ñëw léegi nag li mu wax nga teg ko fale nga doxal lu la neex su boobaa yow am nga ci mbugal am nga ci mbugal waaw dénkaane dafa foor nit bu la yónnee sax ni la kat boo demee nang ma nuyul diw maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax soo demee waxoo ko am nga ci bàkkaar ndaxte yóbbante ak la waaw ndaxte bis dina ñëw mu dajee kooku ni la ah mbaa diw wax na la sama yóbbante mu ni la déedéet boo demee nga ni waaw diw pourtant yóbbante woon na la lu tax waxoo ko nga taxaw nga ni ah dama kaa fàtte wala nangam ak nangam yooyu yëpp day bokk ci kóllëre waaw nee na inna allaha ni ki yàlla samiun aji dégg la alimun aji xamaakoon la ci li ngeen di def waaw nee na fa man xaafa képp koo xamante ni dafa ragal min muusin ci loo xamante ni fa tabarakallahu dafa diis janafan ci jeng aw isman wala bàkkaar fa aslaha mu yewenal baynahum seen diggante fala isma déet bàkkaar alayhi ci moom inna allaha ni ki yàlla xafurun aji jéggalaa koon rahimun aji yërëmaa koon la yaa ayyuha allazina amanu e yéen ñi gëm kutiba farataalees nañu alaykum ci yéen asiyaamu koor kama kutiba comme ni mu farataale ala allazina ci gaa yi nga xamante ni min qablikum ñoo leen jiitu la'allakum ndaxte yéen de tattaqoona ngeen mën a ragal waaw ayyaaman ay fan ma'dudatan yoo xamante ni dañ kaa lim fa man kaana képp koo xamante ni dafa nekk minkum ci yéen maridan ngay aji feebar aw ala safarin wala nga nekk ci tukki su boobaa fa iddatun nay matal min ayaamin uxar ci yeneen fan ya kon gis nga weeru koor ni ko yàlla indee fii ci suratul baqara waaw moo tax dafay wax ni képp koo xamante ni weeru koor fekk na la fi te amuloo benn ngant wooral weer wi waaye nag boo amee ngant nag na nga fexe rek nga dog sa koor nga calculer fan yi nga xamante ni am nga ko boo demee léegi ba weeru koor wi jeex nga yéena fan yooyu nga fay ko waaw bu fekkante ni dangaa nekk ci tukki nga xam ne tukki bi dafa sori bala maa àgg ci tukki bi bët dina set wala bu ma àggee ci bala maa àgg ma sonn ci yoon bi sariatul islam da lay may ni bul woor léegi nag boo demee ba dallu ca suba ga na nga fexe nag boo nekkee ci en forme na nga fexe nga yéene nga woor boo demee léegi nag ba koor gi jeex fan yooyu danga koy fay waaye nag ci sariya li mu joxe ci tukki bu sori mooy 70 kilomètres waaw 70 kilomètres ku ko tukki
fa tabarakallahu mën ngaa bañ a woor ku ko tukki it boo demee da ngay wàññi sa julli waaw waaye nag bu weeru koor jeexee da ngay fay waaw waaye damay dem jam ñaaju rek du ma woor foo ko teg waaw kon fa iddatun nay matal min ayaamin uxar ci fan yi nga xamante ni fa tabarakallahu moo ci tege des na